xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ci kër yaayu Ousmane Sonko daan nañu yokk sécurité bi bu baax a baax ginnaaw information yi nga xam ne l'observateur daan na koy joxe nee na indiwaat nañ fa ay policiers yu baree bari ngir ñu protéger boobule kër ak sécurité ña fa nekk. ci guddi gi lundi jàpp mardi ginnaaw bi nga xamee ni ku ñu wax AH Ndiaye muy Ahmed Ndiaye daan na fay duggul nekk ab employé boo xam ne ngi nekk ca société Ecotra mu daal di ñëw ci famille Ousmane Sonko ca Ziguinchor dimanche bi ñu génn. ginnaaw bi nga xamee ne daal dinay màndi daal fa indi nag ay menaces ak ay saaga ba loolu yi daal fa indi woon ab incident bu doy waar ba moom mi sax daan nañ koy teg loxo moom ak keneen koo xam ni daan nañ ko wax ni ab complice la. jamono joojee nag ñaari garde corps rek wala ñaari gardien rek ñoo nekkoon ci porte bi wala sax ci bundu kër gi ki nga xam ne nag moo di Andiaye ak xaritam bii daal daan nañ leen di jàpp kon jamono ji ñu ngi ci loxoy yoon. L'Office central de répression du trafic illicite de stupéfiants di wuyoo ci OCRTIS ci ab patrouille bu ñu doon def nag ca Fatick daan nañuy jàpp ñaari nit yoo xam ni ay trafiquants de drogue lañ waaye nag ñu am ay nationalité yoo xam ne dëkkuñu daal ci réewum Sénégal ñu yoroon 77 kebas de kus ak yeneen 3 sachets yoo xam ne ñu ngi ko yoroon ñu nekkoon ay substances illicites kus nag ab drogue la boo xam ni drogue bu doy waar la ndax sax ñu ngi koy defaree. maanaam ci yaxi nit ku dee. l'opération bi nag mi ngi am le 31 janvier bi ñu génn jamono bi nga xam ne 12h daan na jot ab patrouille bu ñu doon amal agent yu brigade yooyu nag daal daan nañu doon nañ def contrôle ci mbirum identité ñaari individu yooyu yoroon ak moto di dawal ginnaaw bi nga xam daan nañ leen di fouiller daal ci la loolu yi daal war a ñaari gis na dorog bi nga xam ni daan nañ koy yoroon ginnaaw bi nga xamee ne kenn ki mi ngi woo ci Abondi kenn ki di yoo ci Es Mansali kon ñoom ñaar ñi daan leen di jàpp immédiatement nag ci lañ leen placé en garde à vue pour association des malfaiteurs et trafic de stupéfiants moto bi aussi daan nañ koy jël ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy suusale ñu fekkoon ci ay dorog ak yooyu kon daal nañu téye boobu leen moto tamit. ci mbirum koppar yi nga xam ni dafa waroon jóge États-Unis dugg ci réewum Sénégal loolu ci 316 milliards de francs CFA le premier ministre Ousmane Sonko daal di waxoon ni le président Donald Trump moom moo bloqué lu ni mel moom mii nag ki nga xam ne moo di Zahra Iyane Thiam. nekkoon ministre de microfinance daan nay wax ni daal moom mii daan na ci indi ay leeral nee na projet boobee daal waroon a démarrer ci septembre 2021 ci ab déclaration boo xam ne premier ministre kon Ousmane Sonko daan na koy def ca Fass Touré daal di xam ne loolee mu ngi toll ci 500 millions de dollars maanaam 316 milliards de francs CFA moom mi di Pastef bi kon daal ginnaaw bi nga xam ne daan na yëkkatee kàddu Zahra Iyane Thiam mi nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall moom mi daan na ci indi ay leeral ci ab poste boo xam ne def na ko ci réseau social bii di wéy ci turu X moom mii mi ngi interpellé ambassadeur bu États-Unis pour mu indi ay leeral moom mii nag daal moom Zahra Iyane Thiam ba tey mi ngi confirmé li nga xam ne Ousmane Sonko daanaka jox mi ngi koy dëggal de waaye daal di indi ay chiffres yu gën a détaillé moom mu nekkoon ministre bii nga xam ni dafa yor programme bi ñuy wax compact électricité moom mii nag daal mi ngi doon wax ni coopération boobu daal nañ ko signé woon ca décembre 2018 ki defoon loolee du kenn ku dul ki nekkoon premier ministre bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne yàlla ko yàlla jégal te xaare ko àjjana. ba tey après bi nga xam ne nag annoncé nañ loolee ca époque ca jamono boobee dafa waroon doon ab enveloppe bu toll ci 330 milliards de francs CFA soit environ 600 millions de dollars mun nag loolu yi daal li ci bokkoo mooy ab don boo xam 302,5 milliards de francs CFA la muy 550 millions de dollars des États-Unis ak contribution supplémentaire boo xam dafay toll ci 27,5 milliards de francs CFA muy environ 50 millions de dollars di góor muy lii nag daal. ci jamono jooju nag ginnaaw ba programme bi daan nay woon entré en vigueur depuis le 9 septembre 2021 mu ne dafa waroon a jeex sax ginnaaw ba ci septembre 2026 bii la war a jeex mu ni nag waaye nag ci loolu lépp daal li ëpp ci xaalis ba nag jamono ji daan nañ koy jëfandikoo mu ni li ëpp ci xaalis bi kon jamono ji daan nañ koy jëfandikoo ndax projet bi daal mi ngi entré en vigueur depuis le 9 septembre 2021 pour ab durée bu toll ci 5 ans. mu ni nag loolu waroon a am échéance boo xam ne mi ngi yem le 9 septembre 2026 mu ni nag waaye ci loolu lépp nag programme bi waroon nañ ko exécuter devrait largement exécuter loolu yi la xamle moom ba tey mu ni nag Sénégal ñàkkul lu toll ci 500 millions de dollars ndax li ëpp ci xaalis boobu daal jamono ji daan nañ koy consommer mu ni nag jamono ji li mu def mooy exécution bi projet bi nga xam ne waroon na dem jusqu'à 9 septembre 2026 kon moom ci publication am sax mi ngi sàkk l'ambassadeur des États-Unis bi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal bu daan indi ay leeral ci boobu la mbir Cheikh Omar Diagne mi ngi soutenir
Ousmane Sonko ci déclaration bi nga xam ne daan na koy def moom le premier ministre ci suspension bi nga xam ne dañ ko suspendre programme de USAID par les États-Unis moom mi nga xam ni nekkoon na ministre conseil et directeur des moyens généraux Cheikh Omar Diagne moom mi ne daal mi ngi wax ni réew mu mel ni Sénégal riche lool ci wàllum ressources humaines mën naa développé nag sans mu dépendre ci financement wu benn réew mu ne nag réew moo xam ne am na ay cadres yu kawe comme le Sénégal am ay ressources am ay leaders yoo xam ne ay leaders révolutionnaires lañ soxla wu ñu daal benn yoon ñu leen di dimbali wala sax ñu leen di assister mun na daal bu ñu fexee rek ba waa réew mi daal di liggéey yàlla dina lijjanti li nga xam ni moom moo ci des. mu ne Sénégal nag dafa war a am li nga xam mooy souveraineté boppam waaye nekk réew mu prospère nekk réew mu indépendant loolu lii di ay cadres yoo xam ni Cheikh Oumar Diagne kon moom moo ko daal di xamle. formation politique bii di nouvelle responsabilité amul ba daal koy jiite daan nañu amoon ab point de presse démb 4 février ci seen siège ba nekk ca Dakar ay attaques yoo xam ne nag ñu ngi koy jëmee ci seen leader ñoom ñii ci loolu lañ doon tontu ci point de presse bi ñuy def nag ñoom ñi nag daan nañ ciy wax ni seen jàppale bi nga xam ne ñu ngi koy jàppale seen leader bi di Amadou Ba ak dénoncer ay mbir yoo xam ne daal dañoo jàppale ay attaques politique lañ te pouvoir bi ci nekk jamono jii ñoom ñoo nekk di ko def ci loo xam ne daal daan nañ koy wax ñi ngi wax ne daal responsable ñi nga xam ñoo nekk ci nouvelle responsabilité ñi wax ni daal gouvernement bi dañoo am ay méthodes yoo xam ne dañ ko jël ngir attaque yi nga xam ne moo di Amadou Ba mu nekk ne ay attaque politique moom Cheikh Oumar Anne daan nay préciser que sax am na ab journal boo xam bu yàggul dara daan na woon nay lancer ay accusation ci ki nga xam ne moo di seen leader bii di Amadou Ba waaye nag bu moom mii daal li mu jàpp rek mooy loolu yi daal dañ ko doon def rek di tester di leen sondé di xool ba xam ñoom nan la ñuy def mun waaye loolu yi lépp nag ay manœuvre la yoo xam ni régime bi fi nekk jamono ji ñoom ñoo koy def ngir xool ñoom ban réaction lañ am wala ban réaction de position bi di am mun nag ci affaire Farba Ngom bii daal mun ñu cee interpréter benn yoon ki nga xam ne moo di président Amadou Ba ndax amul benn responsabilité ci boobu la mbir mu ni lii nag ab attaque politique la te nouvelle responsabilité nag jug nañ taxaw ci ginnaaw Amadou Ba bu baax a baax ngir jàkkaarloo ak jamono ji ñi nga xam ñoo fi nekk ci bépp moyen boo xam ni am nañ ko mun nag bépp attaque boo xam attaque lañ ko daal dinañ ko nangu te dinañ fayu ci nañ indi bu baax a baax li nga xam ni moo di ay riposte ci saa yu ko jaree ci déclaration boobee sax ñoom ñi ngi wane daal seen tiitaange ak seenu jaaxle ci avenir u réew mi nga xam ne moo di réewum Sénégal loolu yi nag daal moo tax ñu daal amul nag benn raison bu war a tax ñuy séddee wala sax di am ay agitation yu ni mel kon ñoom ñi ngi metti lu bu baax a baax kon li nga xam ne jël nañ ko daa koy jëmale ci seen leader bi jamono boo xamee ne sax ñuy wax ni daal dañoo bëgg rek lever li nga xam ne moo di immunité parlementaire am ab sénégalais bu ñu teg loxo ci réewum États-Unis ñaari employé autorité des aéroports de la région de Washington MWAA ñoom ñu ne daan nañ leen di jàpp ngir daal di copier diffuser ay vidéo yoo xam ne dañ ko def illégalement ci ginnaaw boo xam ni ñaari avion daan nañuy laalante wala sax ab avion ak hélicoptère militaire daan nañuy laalante ci semaine bi ñu génn Mohamed Lamine Mbeng ay atam toll ci 21 ans mu nekk ab origine sénégalais ak ku ñu wax Jonathan Savoy ay atam toll ci 45 ans ñoom ñu daan nañ leen di jàpp pour intrusion informatique ginnaaw bi nga xam ne daan nañu copier te muñ benn autorisation ay documents yoo xam ne autorités yi nekk ci aéroport boobee ñoom ñoo ko moom ba tey li nga xam ni MWAA daan na koy xamle vidéo daan nañ koy diffuser par këru taskaayu xibaar bi di wuyoo ci CNN muy CNN News di wane ab collision bu am entre ab hélicoptère ak ab hélicoptère Sikorsky UH-60 Black Hawk ak vol bii di 543 d'American Airlines ginnaaw bi nga xamee nag ñaari daan nañuy tase ba am ay bakkan yu bëree bëri yu ci rot lu toll ci 67 personnes ñu ñàkk seen bakkan jamono ji ñi nga amal ab enquête ngir xam lan moo waral mbir moomu la ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi koy tudd ci mbirum corruption Amadou Ba su wattuwul nag dina perte li nga xam ni moo di immunité parlementaire am moom mi nga xam ni mooy Amadou Ba bu moytuwul daal dina perte li nga xam ne moo di immunité parlementaire am loolu yi libération moom moo ko xamle parce que daal nee na parquet financier bii daal mi ngi demandé pour ñu lever immunité parlementaire ki fi nekkoon premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba ci loolu sax moo tax kon démb ñi nga xam ne ñoo di waa nouvelle responsabilité daal di def li nga xam ne moo di ab point de presse ngir wane seen métit ak seen naqar ci mbir moomee daal ñu jàpp ne ak jaay doole la wala sax dañoo bëgg a tooñ ki nga xam ne moo di Amadou Ba te teguñu ko fenn dul ci ay politique. ca quartier bu Sam Notaire ca Géejawaay mbir mu doy waat moo doon di xew ab drame familial boo xam ni violence bu doy waar moo fa am ci guddi 4 février ginnaaw bi nga xamee l'observateur daal nay xam ne yooyu rek xibaar ba altercation ba amoon ci entre ñaari frère ku ñuy wax ku ñuy wax A Mbay ak B Mbay loolu nag daal di dégénéré ba nag mujj gi kenn daal di ñàkk bakkanam ci départ bi nag ay xuloo la woon rek mu daal di jur nag li nga xam moo di ay saaga yu ni mel ba mujj indi na xeex bu méttee métti xuloo boobee daal mi ngi am nag ci diggante bi nga xam ne 20 heures daal dinay jot ci kër famille bi nga xam ne moo di Mbay
ba tey observateur daal nay xam ne ni daal ginnaaw bi nga xamee ñoom ñaar commencé nañu xoolal ba xuloo bi jug ñu commencé nag di saagante ci la xeex metti commencé waaye famille bi ñëpp nga fi woon waaye mënuñu ci woon dara ndax metti gu mu metti ginnaaw bi nga xamee nag ki nga xam moo di AI Mbay wala Ayel Mbay nga xam ne moo gën a ndaw daal di commencé nag daal di jekku ki nga xam ni moo di Bee Mbay di magam ci la jëlee nag ab paaka daal di ko koy jam ci loolu yi nag mu daal di daanu deret ji daal di koy wër ci la mujjee sax daal di ñàkk bakkanam ba tey li nga xam ne témoin daal nañ koy xam ne ci la Bee Mbay mii daal ci la dawee ne daal di dugg ci kër gi daal di rëcc daal di daw daal di dem quartier bi nag nekk sur le choc ci lañ woo li nga xam ne moo di gendarmerie ak secours yi ñu daal di ñëw waaye bi ñu ñëw daal fekk na nag ay mbay moom daal di faatu ba jamono ji ñu daal di koy yóbbu ca hôpital bu Dalal Jàmm ba tey ci loolu lii ki nga xam ne moo di yaayam jamono ji kon mu nekk wat ci ñaari jafe-jafe yu métti ndax ki nga xam ne moo di am ay Bee Mbay nag li tax wër gi gën a métti mooy doon nekk ci diggante kër yaayam ca Pikine ak Sam Notaire bi nga xam ne fa la ay waajuram bu góor dëkk waaye yaayam nag daal moom mii kon jamono ji am na ñaari métti lool ndax daal ginnaaw bi nga xamee ne daraam bi daal di bouleversé famille Mbay moom mii jamono jooju jëri nekkoon na ci beneen épreuve bu métti lool ndax information daal ñi ngi xam ne ni ki nga xam ne moo di beneen doomam dañ koo jàppoon ci beneen mbir muy Mati Mbay moomee nag dafa impliqué ci affaire bi nga xam ne mooy Alima Sipu tey jii ñu war leen a àtte tey jii ca Pikine Géejawaay kon moom mii daal ñu wax ni kon moom mi ñaari naqar yooyu ñoo tegu ci kawam di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche de notification pour bañante suñu yeneen vidéo jërë ngeen